waaw yoonu tasawuf mooy yoonu wilaaya mën nañ koo def ñeent mën nañ koo def juróom-benn mën nañ koo def juróom-ñaar xam ngeen ne boo jàngee xoqa da gis ne arkaanu bayti jamiil qawmi arbaatu ñeent la wax foofu bihaa yu assasu bunyaanul wilaayaati ponk bi nga xam ne mooy ponki néegub wilaaya ku bëgg néegub wilaaya nga taxawal ko yaa ngi koy teg ci ñeenti ponk yooyu bi ci jiitu mooy sumt noppi wax ju bari loo wax malaaka bind ko te boo duggee sa bàmmeel da nga ko waxaat lépp loolu coono la boo duggee ci bàmmeel ñu ne la li nga waxoon ba nga juddoo ca jooy yi nga jooy tàmbali la bind la nga fa waxoon lépp fekk na lépp bind nañ ko kat waaye da nga ko bind ci sa bàmmeel nga ne man aw ma daa ñu ne la sa gémmiñ gi taflit yi mooy daa nga ne aw ma xalima ñu ne la sa baaraam bii mooy xalima gi nga ne aw ma kayit bu ma ko bind ñu ne sa càngaay nii mooy kayit yi ngay bindee da nga bind mboolem loo ma sa wax da nga ko bind ba mu jeex ñu ne kon yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na doomu aadama dana wax benn baat boo xam ne du ci jublu lu dul reeloo ñi muy waxal dana ca xalambaay ci xuri safara juróom-ñaar fukki nawet mu ne suñu borom bindul ci doomu aadama cër bu gën a mën a lore lamiñam ni Sidna Abubakar dañ koo bett mu jàpp ci lamiñam di ko xëcc ñu ne ko lii nga def lu ko waral mu ne daf maa rotal ca rotuwaaye ndegam Sidna Abubakar Siddiq radiyallahu ta'ala anhu mi nga xam ne bu yonent bi sallallahu alayhi wasallam wéyee moo gën ci jullit ñi moo ci ëpp mbiru moo ci gën a jege yàlla ndegam moom la lamiñam di rëcc ba def lu muy rëcc noonu bay mbugal lamiñ mi di ko xëcc di ko domp lamiñ lu doye waar la kon ahlu tasawuf di tax ñu ne fen ci lamiñ la nekk jëw ci lamiñ la nekk rambaaj ci lamiñ la nekk wax loo xam ne du amul njëriñ bu dee dëggit mu jeexal sa jamono bépp nga waroon cee fàttaliku yàlla waroon cee def leneen nga nekk di wax rek ci lamiñ la nekk te waxtaan bu neexee jëwa nga ca jëw rek ay neexal waxtaan te mooy li yées ci àdduna kon buñu ne sumtu noppi lañ njëkk a tëral ci ponki wilaaya ci ponki tasawuf kon nga xam ne loolu lu jaadu la sumtun wa juu'un tawilun xiif bu yàgg xiif bi jubluñ ci xiif boo xam ne da ngay xiif ba doo mën a gis wala nga xiif ba doo mën a julli boo sëggee daanu wala nga xiif déedéet xiif maanaam bañ a regaay rek lañ ndax dañu ne abghadul xalaali indallahi at-talaaq wa shiba yi daggat yëpp yi ci yàlla gën a bañ mooy pase ak ak regaay yonente bi sallallahu alayhi wasallam ne maamala ibnu aadama wi'aan sharran min batnihi doomu aadama mësula feesal ndab lu yées biiram kon regaay noonu lañ ko ŋaññe nit ki di xiif bu yem bu ko defee xolam day leer xelam day sawar day jàmm at na tudd yàlla bu reggee ne reggaay bu ëpp day tàyyal day bëgg nelaw jaamu yàlla du neex ci moom tur yàlla du neex ci moom bu loo tax ba ñu nee noppi ñu daldi ciy teg xiif boobu mooy ñàkk reggaay rek ba'dahu saharun mooy fokk ñàkk nelaw mooy jaamu yàlla guddi xam ngeen ne fukk ñoo def ci bëccëg bi benn boo def ci guddi gi gën a am doole ndax inna laka fi nahaari sabhan tawilan suñu borom dafa wax yonente bi sallallahu alayhi wasallam ne ko guddi gi farataal naa ci yow ngay julli di jaamu yàlla ndax bëccëg bi da nga am fii gu gudd maanaam fii ci affaire yi ci mbir yi ndax yonente bi sallallahu alayhi wasallam gannaaw moom mooy général bi jiite guerre yi ba faw mooy qaadi yi ciy atte mooy mufti bi nga xam ne mooy ubbee mooy itam ilimaan yi nga xam ne mooy jiite nga xam ne lépp lu ñuy def moo koy jiite nga xam ne nit la koo xam ne dafa mel nekk fukki nit la ndax activité yu bari rek fu nekk mu nekk fa loolu nga xam ne lépp lu ko yàlla sant la muy ngërëmal yàlla mu di ko doxal loolu tax na teewul daf koy booleeg teewlu goo xam ne ni muy teewloo ci julli lay teewloo ci bu nekkee ci xare wala muy digle wala muy tere waaye nag ba tey waxtu woo xamee ne tànk dal na ba dara yëngootul muy guddi jaamu googu dafa ëpp daraja jaamu bëccëg ndax nit ki day séddalikoo bëccëg xelam a ngi fii am na yu tëjee bu fekkee ne nag nelaw na ab diir yeewu lépp dal dara yënguwul bu boobaa nga xam ne buy jaamu day teewlu léppam day teewlu ci kanamu yàlla mu daal di teewlu bu taxawee ci julli teewlu màggu suñu borom gi mel na dañ ko sëf poids boo xam ne daf koy toj mu teewlu taxawaayam ci kanamu yàlla loolu lépp nekk ci dem muy jàng alquran bi nga xam ne wax yàlla bu xam ne bu jàppee ci wowam yi nga xam ne day fas toraxlu ci kanam màggu suñu borom gi mu damm jëmmam ji bu këppee jëmmam nga xam ne fab na cër bi mu gën a fonk ci yaramam muy kanamam mu teg ko ci suuf si ngir wan suñu borom ne ko wàcc naa daanu naa mokk naa diggante boobu nga xam ne teewlu gi muy teewlu guddi la xelam di gën a dajaloo xam ne dana di
julli guddi di teewlu ba nga xam ne nit ki bu kàbbaree day janloog kaaba gi nga xam ne ci lay jublu di janloog doomu aadama yi ci digganteem ak kaaba gi yépp ni nga xamee ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxtu takkusaan ci Madinatul Munawwara kàbbar na di julli ñu won ko àjjana ba mu seqi benn jéego tàllal loxoom bëgg cee watt nee na bu ma ci wattoon benn meññet rek dana doy waa Madina gépp dana leen màndi dana leen suural xam ne kon wa jowoon baadaw saharum fokk benn guddi goo dëndal moo gën fukki bis yoo xam ne dañ caa jaamu yàlla ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na benn zarra bu génne ci xol moo gën téeméer ràkka yooyu julli benn pepp zarra pepp sunguf bu génne ci xol maanaam ci jëf te loolu mooy teewlu dëgg teewlu màggug suñu borom gi boo taxawee ci kanamam di julli nga teewlu màggam gi ak fooraayam gi nga teewlu réyaayam gi ak sañ-sañam gi ak kàttanam gi xam ne fu ko neex mu dugal la bu ko neexoon nga di ko jaamu bi nga juddoo ba ngay dee mu tàbbal la safara bu ko neexoon nga di ko moy bi nga juddoo ba ngay dee mu yóbbu la àjjana loolu lépp nga xam ne sañ-sañ la boo xam ne lu ko soob def te xamuloo la muy defi ci yow nga teewlu màggam googu ak réyam googu ak biisaayam googu teewlu boobu ngay teewlu lu màgg màgg la poids bu diis la yowmal xiyaam ca balance bu ñu ko dee peese kon saxar nga foog maanaam ñàkk nelaw veillé moo xam da ngay astaghfirullah la di balu sa borom moo xam da ngay salaatu ala nabi moo xam da ngay julli moo xam da ngay tare alquran wala nga di koy tiim ko di ko jàng wala ngay jàng tagg yonante bi sallallahu alayhi wasallam wala leneen loo xam ne lii ak jaamu yàlla la rek jaamu guddi dafa am poids moo tax ñu boole ko ci charte yi tasawuf wa uzlatun beru maanaam ñàkk jaxasoo ñu ni jaxasoo gu ëpp xam ngeen ne jaxasoo ci la jëw nekk ci la rambaaj nekk ci la wax lu la warul nekk ci jaxasoo gi yu bari ci la nekk boo ci nekkee tey nitu kese doo teewlu mukk doo teewlu sa li ci sa kanam doo teewlu màgg suñu borom gi doo teewlu sa bàkkaar yi doo teewlu li ci sa kanam te xamagoo li muy mujjee doo seetlu doo teewlu la ngay mujjee xamuloo sa sukkuraat na muy dem yëpp sa xel du ci dem te loolu lépp ak féey la goo xam ne yaa ngi féey ci biir ay affaires yoo xam ne yuy lore la te du jëriñ kon moo tax ahlu tasawuf ñu fab uzla mu di beru boole ko ci tasawuf yonent bi sallallahu alayhi wasallam nga xam ne amatul dara lu muy wut fa àgg waay ba àgg na fa ba dara mënu ko wees fa mu àgg dara mënu faa àgg teewul daf daan doon ndax nee na am naa jamono yoo xam ne lu dul yàlla rek xajowuma ko xam ne li muy liggéey lépp liggéeyu yàlla la di jiite jaam ñi di leen xamal li ñu tere di leen ko wartandikuloo di leen ci dimbali di leen digal li nga xam ne moo leen di jëriñ loolu lépp ak teewlu bu muy àndal yépp teewul am na jamono boo xam ne du mën a gis nit du bëgg a gis nit du bëgg a ñu di ko wax lenn lu mu mën a doon yàlla rek lay wéetal moom dong lay ja boole li nga xam ne maqaam mi mu àgg nga xam ne ci yaqin yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xamee ne doomu aadama yi dañoo sàkk ci jaamu gu malaayka yi jaamu rek lu ci ne ñu sàkk ci boole leen ko ci seen jaamu yi ñuy jaamu malaayka yi ñoom benn xeetu jaamu rek la ñu am ñi nga xam ne dañuy julli am na si ñoo xam ne dañuy rukkoo jàpp seenu woom rek duñ siggi ba saa taxaw am na si ñoo xam ne dañuy taxaw ba saa taxaw am ñoo xam ne dañuy këpp seen jéb ba saa taxaw waaye duñ siggi am na si ñoo xam ne dañuy diju di sabal suñu borom ba saa taxaw waaye kenn ku ci nekk li ngay am ci maqaamu boobu moo xam rukkoo la wala sujjóot la wala diju la wala taxawaay la benn xefinu bët bu ne da nga ci am lu ëpp fukki junniy doomu aadama seen jëf waaye ñooñu ñëpp kenn ku ci nekk maqaam mu nga nekk yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo la ci ëppale boole yooyu yëpp te teewul bi mu nekkee ci àdduna bi nit ku woyof koo xam ne yooyu yëpp a ngi ci moom kenn du ko xam ci moom day foog xale yi di seeti ñu feebar ñi buy ñëw fekk mbooloo mu toog fa mu jot rek lay toog waaye du nangu ñu jóg di ko xajal day ñaw dàllam bu xotti koo da nga di fóot yëfam yëreem di def lu nekk lépp loo xam ne nit ñi dañ koy daf koy def ngir mat gi mu mat ba suñu borom ne ko wa innaka la ala xuluqin azimin nga xam ne boole na la gën a rëy ak mel ne nit ñi ndax bu fekkonte ne ni ñu waxee ne malaayika yonent dañoo wuute ndax malaayika suñu borom daf ko bind boo xam ne dara du ko rey lu bufte bu ñu ëpp rek nga xam ne bu ñu jàppoon léegi wali wala yonent ñu tëj ko ci néeg ba mu am fukki fan lekkul naanul mu dee malaayika buñ ko tëjoon fi mën na fii ba saa di taxaw du dee du wopp du sonn du fàtte du jaxase nga xam ne kon waaye doomu aadama bu fekkente ne jaar na ci yoon wi nga xam ne ci lañ ko bëgg a jaarale mooy ëpp doole malaayika ëpp ko xam-xam gën ko ndax ñi gën ci nit ñi ñoo gën a foor ñi gën ci malaayika yi ndax yonent yi ñoo gën ci nit ñi te yonent yi ñoo gën malaayika yi yonent yi nee ñu ki ci gën a mat mooy ki ci gën a niroog nit ñi mooy ki gën a wàcc ba nit ñi mën koo roy xam ngeen ne yonent yàlla Isa alayhi salaatu wasalaam sëyul woon xam nga ne kon nit ñi mënu leen a jox àtte mënu leen a àtteel sëy ndax xamu ko mënuñu ko cee roy itam
te xam nga moom genn wàllu nit genn wàllu malaaka la woon nga xam ne kon nit ñi am na yu ñu ko ci mën a roy am na yoo xam ne mënuñu ko cee roy nga xam ne yeneen yonent yi mat gi ñu mat ñoom it ci yeneen i wet yonent bi sallallahu alayhi wasallam kenn ku ci nekk daf la gën a mat ci wet gu nekk ba boo ko gisee mu gën a woyof ci nit ñi doo ko xàmmee lenn ndax loolu mat gu sotti gi moo tax kon li nga xam ne léppam yàlla la teewul dana def uzla maanaam beru googu ndax li mu waxee ne am na bërëb jamono yoo xam ne ma xajowuma ca lenn lu dul yàlla kon wa uzlatu bu ñu ko boolee ci ponki tasawuf am na solo mooy arkaanu bayti jamil qawmi arbaatu gaa yu as bunyaanu sumtun wa juu'un tawilun ba'dahu saharun wa uzlatun amshuhun bil ishaaraati yooyu yëpp nag nga boole ko ishaara boo xam ne dafa jógee ci cheikh murabbi bu mat di cheikhul murabbi di cheikhul muraqi maanaam moo lay jaarale ca yoon wa benn mu jox la xirqa wala mu bind jox la wala mu wax la ci gémmiñam mushafaha ne la defal nangam loolee nga xam ne am nga ca ndigal isnul am boole ko isnul xaas boo ca nekkee yaa ngi ci yoonu tasawuf dëgg-dëgg boo yéexee dee da nga àgg ca àgguwaay ba ñu si tegaat al xawfu arrajaa tawbatu azawq waaw tawakkul moo jëf bu fekkee ne dellu nga ci masaalik bi ñu naan nga xam ne sëñ bi dafa wax li Imaam al-Ghazali yi wax ne ama tasawufu fardu ayni la dal Ghazali yi biduni may ni arkaanuhu naarifu minha sab'a foofu juróom-ñaar la sumtan wa juu'an wa ijtinaabal bid'a wa tawbatan wa saharan wa uzla summa istiqaamatan fa ni'mat xusla mu ne wa zaada cheikhuna al-Yadaali thaminan taqwa al-ilaahi zaahiran wa baatinan nga xam ne kon yi mu wax foofu ñeent yi waxoon na ko ci xoqa dafa gàttal ndax nee ñu xoqa ak masaalik ñoo fondé yoonu murid sëñ bi du mu tàmbalee cëpp sañ ci Tuubaa la bind xoqa masaalik ko jiitu ndax masaalik bi nga xamee ne ñeenti at yi nga xam ne wëndeelu na ko di siyaare béréb yu bari di seet ay wàll yi ak borom yi xam-xam nga xam ne jël na ci wirdi yi bu ci nekk wirdi na ko ba tàyyi wirdu Tijaan wirdu Qaadir wirdu Chaadili nga xam ne bu ci nekk jële na ko ci doomu aadama nga xam ne gannaaw bi mu demee ci géej gi lañ ko fàtte loolu lépp yonent bi sallallahu alayhi wasallam joxal ko boppam diggante ñeenti at yooyu nga xam ne ci la wàccee ñi mu njëkk a wàccee ci la àggale Masaalikul Jinaan ci ñeent fukki atam ci la dem ci géej gi mooy ci at yooyu la at yooyu kon ci Daaru Salaam la àggale Masaalikul Jinaan bi mu sañcee Tuubaa xam nga daf daan def fu mu sañc rek taalibe yi bu ñu amee ay soxna mbokki soxna yooyu ñëw ñu bal di jaxasoog nit ñi te bëggul woon ñu jaxasoog nit ñi ndax moom dafa bëggoon di leen ber ñoom rek duñ gis adduna bi duñ xam liy xew ci adduna bi duñ jaxasoog nit ñi bu ko defee bu leen sellalee ci tërbiya ci di leen xiifal di leen maral di leen tudd yàlla gu bari di leen liggéeyloo ba ñu mel na nga xam ne noonu la ñu war a mel ci melow mat li nga xam ne moom la lislaam bëgg mu ber kenn ku ci nekk itam amee daara joo xam ne yooyu itam da ngay sellal ñeneen di leen tërbiya ba mu àgg nga xam ne bu continué woon waa réew mépp mboolem ku jébbalu da ngay àgg fa ca àgguwaay ba da ngay mel ca melowaay ba gën a rafet ne ñi nga xam ne ñoom la yaral boppam noonu la ñuy mel waaye nga xam ne fu mu sanc bu xamee ne ñeneen nit adduna ñi ñëw nañu fekk si ñi nga xam ne ñoom la ñu ñooy seen i mbokk mu daal di bàyyi foofu dem sañcaat feneen xam nga ne bi mu sañcee Daaru Salaam ci la jógee sañc Touba gannaaw gi la sañc Mbàkke Bari bi mu ñëwee Touba nag bi mu nee cëpp Matlabul Fawzayni ñii nga naan moom la njëkk a way ci xoqa ñii na xoqa la njëkk a way xoqa bu kaa u daal moom la tërale yoonu tasawuf ci nga xam ne mooy yoon wi mu jaarale taalibe yu njëkk yi ci la leen jaarale ba ñu àgg fa ñu àgg xoqa nag dafa dal di gàttal résumé daanaka li mu wax ci masaalik résumé bi yëpp moom la defaat ci xoqa moo tax ñu ne xoqa moo mujj masaalik daf ci wax ne ndax bast la dafa wax ne ama tasawuf fa fardu ayni dal Xasaali bi doon may ni arkaanuhu na'rifu minhaa sab'a sumtan waxoon na ko ci xoqa wa ju'an waxoon na ko ci xoqa wa ijtinaabal bid'a waxu ko ci woon wa tawbatan wa sahar waxoon na ko mu des tawba ak istiqaama ala sunna bi ci sayyidina Yadaali teg ak bi nga xam ne mooy ijtinaabul bid'a kon foofu fii tawba bu ñu ko ci indee tawbatu moo di tuub dafa am sa ndax nit ki bu deful lenn lu mu yëg ne lu mu war a tuub la it fu mu toll war nay tuub ndax suñu borom dafa màgg goo xam ne daanaka boo deful woon dara sax war ngaa tuub ndax màgg ni nga gisee ne léegi kilifa gu mag a mag bu toogoon fii nga romb ak say dàll rek ñu ne la def nga ñàkki teggin goo xam ne naka noonu jullit bi ak mbindeef mu doon xolam lenn nekk ci lu dul yàlla rek war na koo tuub ndax
wa maa xalaqtul jinna wal insa illa li ya'buduni suñu borom gannaaw bindul nit ki lu dul ngir jaamu ko leneen lu mu fi def rek lu dul jaamu ko rek war na koo tuub xam na nag doyadi doomu aadama ba xam na doyadi gi ba yu bari dañ leen ko dina leen ko jéggal yu bari du leen ko topp waaye nit ki bu àggee ci mat ki nga xam ne mooy doon xutbul xawsu du am benn xesiinu bët boo xam ne xolam nekkul ci yàlla du geesu dara lu gàtt lépp mu ngi ko nekk ci yàlla xesiinu bët du ko sàggane yàlla fu mu toll mu ngi te ñooñu sax mataluñu xàq suñu borom tabaraka wa taala kon bu fekkente ne tawbatu gannaaw yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci boppam moo ne di leen tuub man de benn bis dinaa ci tuub téeméeri yoon xam ngeen ne kon nit ki fu mu toll war nay tuub bu defee lu mu yëg bu deful lu mu yëg bu fekkoon ne bisam bépp defu ci lu dul jaamu yàlla it war na ci boole tuub ki lan la zawq waaw zawq waaw kon tawba zawq moom mooy gustation la ko tubaab di wax ci guu la jóge maanaam mu ngi mel ne léegi da nga dégg way wi neex ci yow kii dégg ko du neex ci moom wala ñu teg ñam am na ñam wu neex ci kii neexul ci kii seen guu yi moo wute naka noonu nag am na guu ñoo xam ne ñoo ko gën a foorle mel na ko tey ndox mi ñu sànni ci nëbu ceeb ba mu am diir ñu dindi ceeb bi kii mën na naan junniy liitar la kii mën na naan biir mukk cafka ceeb bi kii bu ne tëmb rek yëg cafka googu kooku ba tey kon zawqam moo gën a dëgër zawqu kee ni ko noonu nit ki ci yëg li muy yëg ci yaramam am na ñoo xam ne ni ñuy yëgee màggug yàlla gi seen moroom du ko yëge ni ñoom ñi nga xamee ne noonu la amee seen zawq ñi nga xam ne ñoo gën a foor zawq ñoo ëpp ak dégg ci waxi suñu borom ñi nga xam ne itam dañoo seenu gi yëg dafa gën a foor nga xam ne ni ñuy yëge màggug suñu borom gi moo gën a foor nga xam ne li ñuy wax itam noonu la leen di gën a duggee lu ñuy wax lu jëm ci yàlla noonu la leen di gën a duggee nga xam ne bu ñuy jàng alxuraan noonu la leen di gën a duggee dañuy am zawq gu boo xam ne dañuy daal di yëg ay maanaa yoo xam ne yu xóot la ñu suñu borom nga xam ne dara du leen ko expliquer kenn du leen ko wax dañ koy yëg ba xam ne dafa mel ne lii mënul ñàkk noonu la loola mën a nekk nga xam ne boo leen laajoon dañ naan leen loolu rek moo mën a nekk zawq boobu ci la dégg yi rawantee ci la itam yoon yi wuute ndax dañ ne yoon yi jëm ci yàlla mu ngi toll ne nooy bindee fii ni ñu baree noonu la ñu toll nga xam ne kon ahlu tasawuf li ñu bokkale xawaayid yi yëpp teewul kenn ku ci nekk am nga yoon woo xam ne wuute nga kook sa morom am nga yëg goo xam ne wuute nga kook sa morom ci misaal ni yëg yi wuutee noonu la gis yi wuutee ñu misaale ko ni nga xam ne ñey wi ñeenti gumba yi nga xam ne ñoo doon misaal ñey wi ni mel kenn ki nga xam ne tànk ñey wi la làmb ak yeel bi nga xam ne buñ ko nee nu ñey mel mu ne dafa mel ne benn ponkalum jën bu ñu samp noonu la mel ki nga xam ne ñox bi la làmb buñ ko nee nu ñey mel mu ne dafa mel ne jaan ki nga xam ne yaram bu ñey wi la raay buñ ko laajee nu ñey mel muy dafa mel ne montagne mën nga wala ay saako ngaax yu rëy ki nga xam ne genn gi la làmb buñ ko waxee mu ni dafa mel ne laar nga xam ne kon noonu bu ñu dee misaal ci biir maqaama yu bari ni maqaama yi wuutee bu fekkee am na kenn koo xam ne bu ñëwee raay na ñey wi yëpp dana xam ni ñey wi mel ki nga xam ne nag dafa am bët ñëw xool ñey wi ba mu leer ko mu xam ni mu mel moom rek mooy ki ci xam ñey wi na mu demee dëgg naka noonu nit ñi noonu la ñu rawante itam ci zawq waaye zawq daañu ko yar daañu ko dàggi ba mu gën a dëgër loolu itam ki koy def mooy cheikhu tarbiya mooy docteur bi nga xam bi ñu ne ni ki adduna dafa mel ne hôpital la ñi fi nekk ñëpp ay malade lañu yonent yi ñooy médecins yi faje yonent yi ñooy médecins yi faje wala ñooy pharmaciens yi léegi ku mënul awliya yi ñooy leen wuutu ñooy médecins yi nga xam ne ñooy adjoints yi muy jiitu passé nga xam ne ñoom jàngale wuñu sharia kon li ñuy jàngale mooy xaqiqa baatin nga xam ne nit ki bu murid bi taalibi bi bu accès rek daañu xam ban jàngoro ci xeeti jàngoroy xol la amee kii dafa rëy ñu di ko yalwaan loo kii dafa tàyyeel wala dafa foqalee ñu di ko woorloo kii dafa tàyyeel ñu di ko yónnee ak di ko liggéeyloo liggéey yu tiis kii dafa bëgg nelaw ñu di ko sant liggéeyu guddi di ko julliloo wala di ko def loo nii ba nga xam ne bis bu la gisee xam ne yow mii sa tawat ji dañ na wér nga mu seet nag gannaaw wér nga léegi dangaa war a jaar ci yoon wi nga xam ne ci ngay jaar ba àgg mu tegtal la yoon wi di lay ci jaarale noonu nga xam ne ñoom kenn ku ci nekk yaa ngi amee sa piqûre ak sa ordonnance yooyu joxe mën na benn feebar bi kii mën na koo faje ne kee faje ko ne kee faje ko ne loolu li ko waral wuuteeg guu yi ak wuuteeg maqaama yi doq alxawfu de waaw ragal suñu borom tabaraka wa taala bokk na ci tasawuf ndax ragal yàlla ni mu demee képp ku am xel te gëm da nga ragal yàlla ndax benn
nit ki xamul teem xamul ëllëgam xamul ci lu muy mujj ndax nit dana nekk di ko jub di jaamu suñu borom ba senn saa rek dese ko ci àdduna mu daal di jàdd jëfi waa safara suñu borom yóbbu ko safara la qadarallahu wala sama li nga xam ne Qazmaan moomu noonu la defoon ci waa Madina ñi la bokkoon ñi wax naafiq yi munaafiqoon yi ñi nga xam ne yonente bi sallallahu alayhi wasallam ñëw na mbooloo mi ànd naag moom kattan gée ngi ko topp ñeme woo bañ a tuub wala rus nga ko ndax ñëpp tuub nañu nga ne tuub nga jullit nga waaye gëmuloo ci dara ñu nekk nag ci biir ñoom di fexeel yonente bi di fexeel lislaam rek Qazmaan moomu bu ñuy xare Uhud dafa demul jigéen ñi ñëw di ko xas naan ko góor ñi am jom ñëpp dem nañu ànd ak yonente bi sallallahu alayhi wasallam xare ji yow nga tëdd fii mu daal di rus daal di jóg sol mbubbu kongam fab jaasim gàccoo yor xeejam ne day dem lu mu demee boo seetee ñi ñu rey ñi nga xam ne saaba yi rey nañ leen li ci ëpp bu ñu ne diw bu ñëwul Ali Abi Talib a ko rey ni Qazmaan a ko rey wala diw li ci ëpp bu ñu waxee ñetti yoon ne diw Ali na ko rey diw Ali na ko daañoo ne diw Qazmaan a ko rey diw Qazmaan a ko rey soog ne diw keneen a ko rey yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci jamono yooyu muy xeex di rey yéefar yi sallallahu alayhi wasallam ne ku bëgg a gis kuy dem safara na xool kii ba am sikki xol yoo xam ne sikki sàkk nañ ndax loolu ni mu leen jaaxale jam-jam yi ñu ko jamoon bi ñu ñibbi si mu ne day jekkali boppam ndax métit wi bi mu tëddee foofu mënatu la jóg saaba yi ñëw di ko ndokkeel naan ko shahid nga am nga yoolu ñu ngi lay ndokkeel ci yoolu ku dee ci jihaar ngir yàlla jaay sa deret yàlla ngir yëkkati baatu yàlla mu ne man xeexuma ngir benn diine xeexuma ngir yëkkati benn islaam sama jaloore maam sama maam yi moomoon Madinatu Munawwara waa Màkk ñëw bëgg leen cee not ñoo tax may xeex ñu daal di fàttaliku daal di fab xeej bi rek jekkali boppam yonent bi sallallahu alayhi wasallam aksi ne leen gis ngeen kenn nit ñi dana jëf-jëfi waa àjjana ba fenn saa dese ko mu jëf-jëfi waa safara xam ni kooku doon xare ba dara desewu ko lu dul dee mu xaru rey boppam naka noonu safaan ba nit dana jëfi waa safara ba benn saa dese ko mu jàdd jëfi waa àjjana suñu borom boole ko ci waa àjjana loolu bu ñu ko seetee nit ki di tax war na ragal suñu borom assuré wul nit ki ne ko yow àjjana rek nga jëm tax saaba yi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon na sax ne tuddun al-asharatu mubashiratu bil jannati teewul keroog la ñu gën a amuk ragal ndax ni ma ko faral di waxee rek ñu bari daaw nañ ma ko laaj suñu borom bu ko neexee mu ne la du ma la tàbbal safara ba noppi tàbbal la fa te waxam du dañ waaw mu ngi ci laaj waaw dégg nga xam ne nit ki dana jëf ci dundam jëf joo xam ne mooy waral ak texee dem ndax boo xamee ne roogaa ngi tàmbalee génn ay jëfam lay njëkk a gis dana gis jëf ju taxaw joo xam ne day mel ne niir dox digganteem ak yërmande yàlla dox digganteem ak leeru yàlla lëmal xolam ba ñaawal ko diggante boobu nga xam ne itam ci la Iblis di soppiku nekk nit koo xam ne kii koo xamoon la naw ko yéem ko ci diine mu amee aw meloom dikk mel ne mooma naan la nit ñi kat dañoo juum dañoo trompé boo demee xam dëgg gi de neel deenaa ci diine nasaraan wala neel deenaa ci diine yahud muy koo xamoon ci lislaam muy ku baaxoon ku doy waar koo gëmoon koo yéemoon koo nawoon bu ko defee bu yërmande yàlla dikkul mën ngaa wax def lam la wax ndax ni nga ko fi nga ko tegoon rek ak noonu mu la wax ci diggante boo xam ne diggante bu doy waar la nit ki xelam du ànd ak moom nga xam ne kon nit dana bokk na ci ñaawal mujj jëw gu bari xam te jëf yi nga xam ne mooy waral mujj gu ñaaw day soppaliku lu ñuul kukk mel new niir lëndëm këruus dox diggante xolu nit ki ak leeri yàlla wax loo ko loo xam ne lii di tax bu nit di faatu ñu sopp ku toog ci wetam naan laa ilaha illallah laa ilaha illallah ndax ku mujj ci sa lamiñ wala mujj ci sa xel da nga dem àjjana waaye bugguñu nga naan ko waxal laa ilaha illallah ndax mën na fekk seytaane naan ko waxal nangam mu naan ko duma ko wax fekk yow mi ko naan waxal laa ilaha nga defee ne yow la wax bu ko defee nga ñaaw njort ci moom te dañu ne rawatina diggante boobu suñu boroom fa ko jaam bi jort rek fa la koy toll sëñ wax na ko ci misaal ci naan is axbaru bi annahu inda zunun abidihi min xayrin aw sharrin yabin waxtu woo xamee ne nit ko toll na ci diggante boobu fa mu jort ne fa la ko suñu borom féetale bu jàppoo ne daf koy yóbbu safara foofu la koy féete bu jàppee ne daf koy yóbbu àjjana foofu la koy féete lii tax nag nga mën a rafet njort ci sa bopp ci sa borom ci diggante boobu mooy yenn ci jëf yoo xam ne bokk na ci xett li nit ñi am njëriñ ci nit ñi bokk na ci yéene ju rafet yéene nit ñëpp jàmm bokk na ci di defare diggante bu yàqu bokk na ci farlu
ci jaamu yàlla bokk na ci tuub gu bari kon jullit bi bu bëggee texe war nay fonk yooyu xawf boobu nag dafay loo xam ne dafa am lu nekk ci beneen wet ga muy rajaa u yaakaar ndax nit ki bu ragalee ba ragal gi ëpp am na foo xam ne bu fa àggee yaakaar day dal di dañ dootu yaakaar itam day àgg foo xam ne bu fa nit ki àggee ci yaakaar dootu ragal day dal di wóolu rek ni moom àjjana la jëm te loolu mandargam texee di la nan la nga boole ñaar yëpp ni Sidna Omar waxoon ne buñ ñëwoon yow man xiyam taxaw na ñu ne kenn nit dong ngay dem àjjana damay jàpp ne kooku mën a buñ ñëwee kenn dong ngay dem safar damay defe ne kooku mën a nga xam ne kon boole na xawf ak raja boole na ragal ak yaakaar nu mu gën a mate ci boole gi kon fi ñu soppe nag yaakaar ji ëpp ragal gi mooy fi nga xam ne dee jege na nit ki bu demee ba màgget trop séenul dee wala mu feebar ba toll ci sukuraat wala mu feebar ba metti na yaakaaram ëpp yërmandeem bu kii raja kii ak ragalam waaye ragal moom mooy tax nit ki jëf mooy tax nit ki tuub mooy tax mu rëcc li mu weesoon te ragal nit ki ci xalaat bu dee def tafakkur ndax ñaar yi zikru ak sikru mooy li nga xam ne mooy bénéfice jullit mooy sikru mooy xalaat wéet ci sa béréb di xalaat say bàkkaar di xalaat li nga weesu te xamuloo li des ci sa dund mën nga ciy jëf lu la texeel wala déet di xalaat sukuraat xalaat tiisu bàmmeel xalaat laajteem ñaari malaayka yi xalaat taxawaayu bis penc ba ak jéggi siraat xamuloo loolu lépp lan moo cay doon sa xaal xalaat yooyu dana dimbali nit ak zikru yi tudd yàlla suñu borom a ngi tagg gaa ñi nga xam ne dañoo saxoo tudd yàlla dañu yazkuruuna llaaha qiyaaman wa qu'uudan wa alaa junuubihim wa yatafakkaruuna fi xalqi samaawaati xam ne kooku boole na zikru ak fikru kon xawfu noonu la mën a taxawee ci yoonu tasawuf lu mu ci teg jeex na sabru muñ mooy genn wàllu ngëm genn wàllu diine waxoon nañ ko fikru yi wax naa ci léegi tuuti mooy fikru daal boo ko dee xalaat mooy indi xam-xam mooy indi xam-xamu yàlla xam-xam boo xam ne sa xoolee koy xam fikroo koy indi li ngeen ni suñ bi waxee ci fal ci naan ni moo doon sababu wóolu yonent yàlla Ibrahima alayhi salaatu wasalaam ba nga xamee ni yaayam jur na ko fekk booba am buur boo xam ne day rey liir yu góor yi mu nëbb ko ba mu xaw a mag bi muy njëkkee génn waxtu guddi la biddéew la njëkk a gis bi mu xoolee rek gis biddéew yi mu ne biddéew bi mu gis ne kii de xëy na mooy sama borom nga xam ne kooku xalaat na ne am na borom ba muy xaleel moo tax mu ne wala qad aatinaa Ibrahima rushdahu min qablu bi nga xam ne biddéew bi suux na mu ne kuy suux daal du sama borom suñu borom du suux du fekk ka suux suñu borom lay sama suux weer wi feeñ mu ne kii de moo gën a leer moo gën a rëy naka noonu ba bi mu suuxee ak li mu wax di ko alxuraan nettalee ba ci nga xam ne kon fikru yonent Yàlla Ibrahima daf ko teel a tàmbali fikru waxoon naa fi ngay booy soog a tàmbali fikru maanaam xalaat ci loolu ngay xalaatee sa kanam ak sa gannaaw ak fi ngay jaar yi ngay war a jaar da ngay si jóge ba li ngay xalaat da ngay dem ba loo gis rek gis te yàlla lu ne fàttali la yàlla da ngay gis ba nga xam ne lépp looy fekk di ko seetaan day mel ne yaa ngi jàng alxuraan sa xol fa muy nekk ak la nga cay dindee ci xalaat day nekk loo xam ne di gën a laabal sa xol di gën a dëgëral sa ngëm ba nga xam ne boo dee déglu musique mel ne yaa ngi jàng alxuraan ci yow nga xam ne da nga seetaan po fekk na boo fay jógee fi ngay àgg ak fa ngay jógee boo doon jàng alxuraan doo yokk lu ëpp loolu kooku nag kon nga xam ne moom fikir lu am solo la moo tax suñu borom di yedd ñi nga xam ne duñu xalaat wa kaayyin min aayatin fi samaawaati wal ardi yamurruuna alayhaa wa hum anhaa mu'riduun bari na kawti fi suñu borom ay kii maanaam yu nekk ci suuf si ak ci asamaan si ngeen di ko romb ndeyjoor ak càmmooñ te du ngeen ko xalaat ngeen mën ko gannaaw rek ndax kon xalaat mooy tax nit ki xam yàlla xalaatee tax xam yàlla xam-xami awliyaa yi mu ngi tàmbalee ci xalaat bu ñu si jógee nag ilham soog a ñëw da ngay xalaat ba mujj dootoo aajowoo boo bëggatee xam dara doo aajowoo xalaat nga xam ne benn guddi bi mën nañ la cee xamal loo xam ne nit mën na jàng ñaar fukki at du ko xam loolu yëpp tàmbali bi mooy xalaat kon boo dee xalaat ci xéewali suñu borom yi mu la defal da nga ko sant boo dee xalaat ci ñi nga xam ne yaa leen tane da nga ko sant boo dee xalaat ñi nga xam ne teg na leen musiba te boo xam ne tegule ko xañ na leen bët wala xañ na leen tànk wala xañ na leen lu ñu dunde sax wala xañ na leen lu ñu sol da nga sant te yow suñu borom jox la ko da nga ko sant waaye boo ko dul xalaat doo ko sant te ñàkk a sant suñu borom mooy bàkkaar bi gën a mag kon nit ki jullit nag moom bu fekkee ne xalaatkat la day daal di xam ne lépp lu ko dal moo gën ci moom bu la suñu borom tegoon tiis bu gën a metti fekk na dafa am bàkkaar yoo def yoo xam ne dara mënu koo far lu dul tiis yooyu ñu teg la ko li ma ko nettalee woon am na benn bis benn wàllu yu di dox ba romb benn béréb fekk waa ji jaamu benn wàllu yu di jaamu suñu borom di jaamu ba naaj bi jot ko waaye randuwul di jaamu rek ci naaj wi bi mu ko rombee suñu borom daal koy xamal ne kii bi wàllu yu la boo xam ne maqaama sàngam moo ko teree nelaw moom lay sàkku
waaye nag dana dund ñeent fukki at di jaamu yàlla booba dana ca àgg balaa dee mu dem fi mu jëmoon ba dox soxlaam bay wàññi ko dikk fekk gaynde di lekk rey waa ji ba di ko lekk moom wàll yi boobu nga xam ne waroon na ne woon nañ dund ñeent fukki at te dana am maqaama boobu boo ba mu ko gisee nag gis ni ko gaynde gi lekk mu am ci jaaxle lool am ci naqar lool mu ub boppam ba nga xam ne doy na waar te xam ne li ñu ko waxoon xam ne ne suñu borom ko wax te du dañ lii mu gis itam xam ne ne teg na ci bëtam te mënu la dañ mu dem nelawul mu guddee ñu xamal ko kooku nga gisoon day gaynde gi di ko lekk ñeen fukki suñu borom dafa xam ne ñeen fukki at yooyu bu ko jaamoon yàlla it dana am lu mu def ci njuumte loo xam ne mooy tax du àgg ca maqaama ma lenn mënu koo tax a àgg ca maqaama ma nag lu dul gaynde gi rey ko lekk ko gis nag gaynde gi rey ko lekk ko mu daal di gis waaja nag wala boobu mu àgg ca maqaam mu kawe moom nga xam ne moo ko taxaw nga xam ne kon suñu borom ay kiiraay la def ak i kumpa da nga gis mu def dara nga jàpp ne lu ñaaw la wala lu bon la ci kii te fekk na moo gën ci moom ni ko alquran waxee asi an takru shay'an wa khayrun lakum suñu borom mën na la teg dara tiis nga jàpp ne yow day suñu borom dafa defal nit ñi lu baax yow mu defal la lu bon fekk na lim la defal ñi ci des buñ ko xamoon daañu bëgg mu teg leen tiis bu gën a tiis te tiis bi mu la teg nga gis ne suñu borom xañ la ngay nit ku ñàkk te nga sonn lool ci farlu di sabablu amuloo dara nga jàpp ne yow mii da ngaa texee di wala suñu borom dafa la toroxal wala dara fekk na mën naa am jëndale ne la ko loo xam ne lii bu keroogee ña amoon dara daañu la ñee ndax ni ñu koy faral la nettali rek danaa ko di wax bi nga xamee ne way ñàkk ñi ci Madinatu Munawwara dañoo toog benn bis ñu daal di yónni benn délégation ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne leen bu ngeen demee wax li leen nu yonent bi ne leen mun day danoo ñaxtu ndax danoo nekk ak nit ñoo xam ne suñu borom jox ni leen wërsëg yu yaatu bu nu dee boo xamee ne lislaam soxla na ni ki dañuy xare ji soxla yu ñu war wala soxla yu gànnaay ñoom ñu daal di koy def nun duñu mën ko def bu ko defee tuyaa ba jooju faat nu te ñoom ñu am ko waxtu boo xamee ne itam aji jot na ñoom ñu mën a aji ñun duñu am lu nu war duñu mën a aji te boo xamee ne itam am na lu yonent bi sallallahu alayhi wasallam soxla moom ci boppam ñoom ñu mën koo def wala ci waa këram ñu mën koo def duñ ko mën a def ñu gis itam mbokk jullit mu lot ñu mën a fab ci seen wërsëg dimbalee ko am tuyaaba jooju te noonu duñ ko mën te bu ñu dee julli ñuy julli ñuy woor ñuy xalaat lu ñu def ñuy def ko nun daal suñu cër dafa manqué ñoom ñoo gën a rëy cër ba ñuy demee ba wax loolu yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne leen yéen la way ñàkk ñi yónni ñu ne waaw ci man waaw bu ngeen demee ngeen waxal ma leen ne leen aji am ji lool ak aji ñàkk ji lool buñ demee yomal xiyaam aji ñàkk ji dina dugg àjjana juróom-ñaar fukki at aji am ji nekk ci xisaab benn ñaareel bi buñ bokkee dem àjjana aji am ji buy séenu aji ñàkk ji day téen di ko si ni séenu biddiw yi ci asamaan ñetteel bi buñ bokkee ne subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar aji am ji dala ko wax fukki yoon soo ko yem lekk aji ñàkk ji ko wax benn yoon nga xam ne kon jullit bi warula xaddi warula ñaaw njort warula ñàkki warula ñee kenn ndax sëñ bi wax na ko ci masaalikul jinaan nee na bu yemal xiyaamee ñi suñ borom tegoon musiba ci àdduna buñ leen di fay du lu ñuy peese wala lu ñuy natt wala lu ñuy wàññi day nekk lu ñuy jóor di leen ko sotti rek te du jeex nee na bu keroogee képp ku amoon aafiya ci àdduna da ngay ngéejoo ba nga nekkoon ci àdduna ñuy sisu sa yaram yépp ba mu dagg too kon jullit bi bu fekkee ne xam na yàlla rek lu ko dal du tiit du jaaxle du am naqar day xam ne moo gën ci moom ndax bari na loo xam ne teraanga ju la yàlla yéene ëllëg te sa jaamu mënu caa àgg mu teg la lu tiis nga muñ ko loolu rek la ca mën a tax a àgg kon gannaaw noonu la demee te bu ko sëñ bi waxee nee na jëkk sax du jam aji gëm xolam metti ci mu xam ne yàllaa ko teg lu dul bàkkaaram yépp set kon bàkkaar bu ne ak la koy dindi bàkkaar yépp bokkuñu leen di dindi nee ñu am na bàkkaar yoo xam ne leen doon ko mën a far mooy sonn ci wut looy dundale sa njaboot te njaboot itam bu la ko yàlla joxee charge la boo xam ne tuyaaba ji kenn xamul nu mu toll li maqaam mi ci gën a néew ci muñal njaboot mooy muñ gi rek mooy maqaam mi ci gën a néew te kenn xamul tuyaabam nu muy toll ëllëg jullit bi kon bu xamee settantal dana xam ne suñu boroom faral na ko may na ko lool te favorisé na ko moo ngi woon ci lan
ban la woon ban baat la zikru. zikru yi. waaw kon kii bi laaj sax bu ñu ko toppee day gudd la laaj bi te mën na mat conférence mën na